ngeen dundee mbas mi ak seen liggéey. waaw gis nga métti rek luñ la mën a wax te waxuñ la ne métti na waxuñ la lu amul métti rek gis nga nii heure bii mu ngi doon fekk géej tey mi ngi nii yaa ngi gis boo xoolee tefes gi yëpp ay nit lañ dégg kenn mënatul dem li tax demuñu kii bu bon rek ndax mënuñoo jël géej gi jox ko ay étranger yaa ngi dégg ñu ñëw ñu jaay leen licence yi ñoom ñun bu ñu waree jàpp une tonne ci ñaari fan ñoom une tonne yooyu ci 5 secondes lañ koy jàpp wala 2 secondes parce que ñoom ñoo ñu gën a xarañ seeni mbaal ak gën a suñuy mbaal te matériel yi ñu yor ñun yoruñu ko. yaa dégg kon nag war nañ ñoo gestuwaat dimbali ñu ba delluwaat ginnaaw tuuti bàyyi ñu géej gi tuuti ndax boo leen xoolee fi mu toll nii xale amatu fi ndax xale yëpp fi mu toll nii dem nañ Europe ndax dañuy yamale am ak ñàkk boo xoolee diggante daaw ak ren li fi dem lépp ñi ngi naan même buñ amee ñu dee sax ci pêcheurs yi la ñoom ñooy yóbbu gaal yi ñoom ñooy dem léegi bu njëkkoon ñoom ñoo daan toog ajoor yooy dem mais léegi lébu ci seen bopp ñoom ñooy dem fii lañ nekkoon di dem ak ñun géej ànd ak ñun di dem géej léegi ñoom ñooy bàyyi di dem waaw parce que li nga war a napp boo ñëwee taxaw fi nga war a taxaw pour napp fa bota yaa ngi fi taxaw boo sàgganee tuuti ñu mbëkk la te buñ la yàqalee duñ la fay ñoo la ëpp doole yaa dégg boo demee yow say wax du taxaw kon loolu war nañoo delluwaat ginnaaw ñoom xoolaat li ñuy def bu baax gis nga ñu ngi nii toog ñii ñëpp ay mag lañ ñu toog teg suñu baraadaak suñuy kaas naan ataaya heure bii daan ñu fekk ci géej ñëw fekk ñu fii mais tey ji ataaya ji am na nu muy demee fii ak ay 4 jours 3 5 jours dootuñ ko am léegi buñ ko amul nan la ñuy def ah ndaw yi nga xamante ne ñoo topp suñu ginnaaw nan la ñuy def buñ gisee leneen dañ koy def ngor rek moo ñu fi bàyyi mais dëkk bi dara neexatu fi dara doxatu fi ci suñu côté ñun côté pêche bi moom dara doxatu fi dara neexatu fi man toujours ci côté pêche laay wax parce que moom laa maîtriser biñ juddoo ba léegi géej la ñuy dem mais kenn ku ci nekk xam na ni heure bii daana fekk koo fëgg boo ko nee 50 000 boo ko nee 100 000 mën na la koo fajal mais léegi tey jii koo fi fëgg fii amul kenn ku ci yor 10 000 amul ndax lan ah jël suñu géej jaay ñu doole jaay jox ko ay tubaab yi nga xamante ne amalu ñu jëriñ bu ñu amee seen dëkk lañ koy yóbbu mais bu fekkonte ne ba tey ay Sénégalais ñoo ko yor sax nga xam ne bu ñu amee fii lañ koy bàyyi bu ëllëgee lu mën a am seen alal fii lay des du am problème mais jox koy européens yi nga xamante ne nii buñ gisee jën nañ ko napp buñ fi gisatul jën dañuy dem bàyyi ñoog suñu géej loolu daal sëñ bi bu ñu sañoon président na ci delluwaat ginnaaw premier ministre na ci delluwaat ginnaaw Sénégal seen bopp nañ delluwaat ginnaaw defaat njàngat xam ni dëkk bi doxul te fii ñu jëm nii fi ñu jugee ko gën fuuf waaw. mais ndax posé ngeen yeneen actes yu dul toog fii rek di ko joytu am ngeen yeneen façon yoo xam ne si da ngeen ko mën a xeexe seen combat. am nañ ko man nañ ko te ñiy xeex dàquñ ñoo xeex gis nga ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem di jéngoog di kii nii dàquñ ñu ko de ñun ay pêcheurs lañ te it bis bu ñu duggee ni dañuy def nangam loolu moom dañuy jaral suñu bakkan loolu dañ koy def li tax nag ñu toog dañoo am ay kilifa waaw parce que buñ nee dañuy def nangam ñoom buñ nee toog leen def leen nangam loolu dañ koy def mais nag buñ demee nag ba nga xamante ni sës nañ dinañ jóg def ni ñëpp di def comme dëkk bi dañ ni ku yënguwul yëngaloo xam nga duñ la considérer mais buñ demee ba nga xamante ne jar na ko ñu génn daal di yëngal. ñu wax li ñu métti gis nga ñun suñ liggéey dafa métti sa waay am na loo xamante ne ni Macky daf ñu war a bàyyi xel bu baax yaa ngi dégg parce que ñun fu ñu jugee sori na ñun xamuñu géej yaa ngi dégg mais daan suñ doole moo ñu fi indi yaa ngi dégg bu baax man sama liggéey si géej gi comme li gars yi di liggéey rek mais fekkuma sama baay di ko def fekkuma sama benn mbokk di ko liggéey waaw te damay dem géej comme samay morom man Saalum laa jógee xam ku xam Saalum xam ne amul géej yaa ngi dégg mais daan doole moo fi indi du sama liggéey man bay mooy sama liggéey. lu ma métti la bëri na
loolu mënuñ koo lim comme yéene nañ ñu tënk mënuñoo lim lépp. mais tey benn point boo xam ne si rek yéen a ngi koy dund lu leen métti. waaw comme benn point boo xamante ne ñu ngi koy dund mu métti ñu bëri na parce que fan yee di passé gars yi defoon nañ fi benn marche pour bato yi mbaal seen jën yi mais ba tey dara sottiwul. ba léegi ñu ngi wéy di ba léegi da ngay seet di mbaal doo fekk benn jën loo ndawaloo sax doo ko am ngay fanaani géej chaque jour. jamonoy mbas mi de ni ñu ko dundee moom neex naa wax tuuti parce que man bu ma ciy wax ci li ma dund rek moom laay wax ndaxte tey man mool laa woon di dem géej mool laa sax ba léegi mais bi ma bàyyee mool gi dem di yëngu ci mareyeur ak mool benn la gaa yi maa ngi seen imam waaye actuellement nii gaa yi kenn mënatu leen a dëral ndax lan danoo sonn mool gi danoo fa métti xam nga tey mool yi li ñuy fere actuellement nii mënatuñ koo am léegi ci géej gi wallahi say fere dafa ëpp lool amul mool moo fi mën a andi fii te amul ay bor yu dul jeex la ñu am il paraît que sax léegi sax ñii sax nangutu noo lebal mool yi actuellement nii muy ay PMCAS ak yooyu banques yi ñi meetun leen a lebal parce que xam nañ ne bu leen lebalee amuñu luñ leen fay waaw loolu nag état bi rek moo ci mën dara parce que moom mooy signé yoo xamante ne moo tax géej gi yàqu géej gi dara yàqu ko lu dul ba tey géej gi moo amatul jën wala dafa am ay géej gi moo amatul aw jën ndaxte tey jën wi war a wàcc ba tey ñoo koy dogale léegi bu ko ba tey dogalee alors ñi nga xamante ne ñoom ñooy yam fi nga xamante ne mën ñoo egg ci ba tey lu ñuy am duñu mën a am dara te amuñu doole pour mën kaa kaas fen mool yàlla may na ko doylu na doylu goo xamante ne lu mu am nag danaa baax na sonal lu ñu état ci dara amul benn mool muy gis mool chaque jour mi ngi naan damay muñ waaye état nag moom moo war a xam li mool di dej ak mool doole ji mu am te ñu ngi nalaw bu nu dof-dofloo nag ba mool yi yeewu mën naa jur lu ne te loolu bu boobaa du arranger état te du arranger it peuple bi te ñoom nag ñu ngi nalaw gay na guy nalaw nag da nga koy bañ a yee parce que bu yeewoo rek musiba mën na am kon état bi nan def lenn nan dellu ginnaaw jàppale mool yi. est-ce que nekkul ni tam li ngeen tëdd di nelaw moo tax tout le temps ñu leen di jéggi di jox seen i naataango. c'est ça le problème loolu la léegi sunu naataango bi wax na ko léegi actuellement nii ñoom xam nañ ne ñun duñu yëngu loolu moo tax ndax am kilifa mais nag loolu day mus a jeex bés dina jot rek gis nga mool ku ne xam ne ne manifestant sa mool bu ñu manifesté wu day ëpp lu nu dugg mu ëpp parce que ñoom xamuñu violence léegi nag bu fekkee que ne nag nii ñu def nii bés buñ ci jugee day ëpp moo tax ñoom lu ñu dugg day ëpp mais yaakaar naa ne état bi nag jox leen seen droit moo gën ñoom ñuy vipp yoo xam nga ne géej gi mool yi bu ñu demee ba ci vipp di dem Espagne kon xam nga ne y'a problème ñoom xam nañ yoon wi man na noo dem léegi bu demee ba nga xamante ne dunde Espagne moo leen gënal dunde fii mais y'a problème kon état bi ne leen dimbali bala ñoo dem lu ko may ñoom ñëppay dem de bu fekkee que nag ñoom état bi seen njaboot dem Europe moo leen gënal ñu bàyyi leen ñu dem ñoom am nañ ci part de responsabilité nit buñ la joxee am réew da ngay yërëm ñi nga xamante ne ñoom ngay ilif waaye nag ñun xaw ma ñun lu ñu def yàlla ba tax ñu am yii problème ñun état yi fi daan ne daan ñu dimbali mais xool état bii ba mu fi nekkee ba léegi amul dara lu mu dimbali mool lu dul di yàq seen géej li ñu war a am seeni intérêt yëpp ñu yàq léegi pour nga am aw jën xamu di nga dem fu sore
li ngay diggal ci fere station yi da ngay lebal leb bay bëgg dee léegi dootuñu sax lebal léegi lebalatuñu sax mool yi parce que amuñu ñu fay. ci ndimbal bu gaaw lan nga jàpp ni tey bu ñu leen ko jàppale woon seen problème dina sax. arrêté bateau yi bateau yi nga xamante ne ñoom lañ signé ñu ñëw di jël suñu jën fii di yóbbu buñ leen arrêté woon rek géej gi jën wi ñëwaat ndaxte géej en tant que ndox mi ngi fi ah jën wi du fi jóg sunu borom li mu bind ci aw jën kenn man laa xam ñaata milliards la mais buñ ko yàqee moom moo wax ne bu leen yàq kulu wasrabu wala tusrifu lekk leen naan leen te bu leen yàq te lii mu bind nii tey buñ ko yàqee rek ñun ñoo ko yàq parce que moom moo ne baradal fasadu fil ardi bima kasabat aydi naas nee ne lii nekk ci géej gi ci ay xéewal ak ci kaw ji ah bu yàqoo rek nit a ko yàq parce que defar na ko ba pare kon dafa am nun ko war a organiser ba nga xamante ne du yàqu mais président dafa waxoon ci 1er janvier gi ñu génn. waaw mu ne ba tey jën yi ni napp ñun soxlaw na ko muy thon bi ak beneen xeet. xam nga président nag gis nga président foofu la juumee juum na juum bu rëy parce que waaw d'accord loolu mooy problème bi mu gën a andi mooy que moom xam nga jën yi muy lekk presque jën yi muy lekk sax presque sax ñun xamuñu ko ñun duñ ko lekk buñ ko amee or lan koy def dañ koy jaay tubaab bi lan koy jaay ñun fii buun jën yi ndaawul lekk sax moom la ñuy lekk léegi ay buun la ñuy lekk buun yi nga xamante dañ ko daan sànni mbara yooyu la ñuy lekk yooyu ci boppam moom la bata yi moom la ñuy jël léegi te moom yëgu ko jën yi ngeen daan napp moom la bato yi yóbbu. moom la ñuy yóbbu te moom xamu ci dara bata yi bu leen signalé ne leen uta leen jën jàppaleen yabay duñ jàpp yabay kase dañuy jàpp yabay jàpp jay jàpp yaax lépp la ñuy boole jël yóbbu ñoom est-ce que am nañ contrôle ki koy contrôler kan la état da kaa gis kan mooy contrôler ci géej benn waay la ñuy jël boole kaa ak ñoom ñu ne leen dund contrôler ñooñu est-ce que buñ leen neexalee dinañ wax état li xew duñ leen wax dara liñ leen di wan ak li nekk ci biir amul kon nañ ñu dimbali lillahi wa rasulihi ba tey ñu jugal fi te buñ fi jëlee ba tey yàlla xam na ne mool yi ñoom li ñu soxla ci xaalis ci bato yi mool yi mën nañ kaa fay. yéen a ngi fi daal. waaw loolu fa lañ jëm. ndax artistes yi dañoo toogoon bi ñu yëngalee dañ leen a woo jox leen 2 milliards 500 gis nga. waaw léegi xam nga li mooy li ma la wax léegi fa lañ jëm bu ñu demee ñun ñii ba amatul lu lekk bu nu mënatul dara loolu rek la ñuy def xam nga ñu ngi seet ay solution di jéem a dem Europe léegi fàttali nañ yooyu. léegi ñun lu ñuy def bu nu amatul lu lekk ci kër yi dañuy génn waaw def ko parce que mool xamul violence mais xam naa ne xel ci leen jëm waaye nag état ñu ngi koy wax nanu dimbali lillahi wa rasulihi nanu dimbali ñun sonn nanu mool ñoo gën a jaboot nag ci état ci réew mi mool yee gën a jaboot da ngay gis benn mool day am ay 20 fukki doom waaw kon nag léegi nañ ñu dimbali waaw te ñu ngi daan dund ak ñoom noonu normal ah ñu ngi daan dund noonu normal mais léegi mënatuñ kaa dund ah waaye nañ ñu dimbali laay war a suuli ah. comme ni nga sama naataango bi waxee rek xam nga dëkk yi moom toll na foo xamante ni léegi moom neexul expliquer ndaxte ñun amuñu lu muy géej ba nu gimmee ba léegi moom la ñu xam. gis naa fi sama benn morom boo xam defar na gaalam ba pare dara desul lu muy sefele mu laajte xale yi di ko woo sa Europe ni ko clandestin nañu yàgg na ndaxte bu njëkk xëy na mool comme ni mu ko waxee rek xamuñu woon clandestin liggéey rek la ñu xam liggéey te itam géej gi si la seen lépp nekkoon te incha allah it ku fi masaa ñëw nu faj sa soxla waaye tey fi tey yaakaar naa ni mool moo ëpp problème si Sénégal li tax mool moo ëpp problème mooy jën moo yombatul gis léegi ndaxte bu njëkk na mool bu demee bay maari 10 jours 15 jours terre di naroo ay 5000 7000 neexatul te da nga daan def pêche de jour xëy na am 40 000 20 000 30 000 ndax 86 noo ngi sumbu jun gi masoo fanaan géej 24 heures gën saa bare mais boo teeree alhamdulilah te ay jën yu baax ngay jàpp waaw li waral amatul ko léegi mooy géej gi sax pour nga tëdd si léegi am 1 heure de temps boo xam daa récupéré si géej mënatul am ndax géej gi boo demee ni télé bi mel si oto géej gi mel na ko si saxaar
1 heure temps boo ko tëddee yaa ngi jaay sa bakkan da ngay signaler ba biir set toog di garder ba biir set na tout saxaar yaa ngi fay jaar saxaar yi noo ngi jaar fépp na daanaka saxaar yi fi noo jaar kenn mënu ko expliquer yenn yi sax xëy na route sa xóot ba la ñuy napp mais bu guddee dañuy wàcc si fi leen interdit fi la ñuy napp guddi la ñuy napp dañuy fay seen lamp yi bu ko defee nag yow doo mënta da ngay jóg toujours di leen garder soo leen garder wul sa kaw la ñu jëm moo tax jéegi léegi neexatul moo tax xale yi la plupart xale yu bare da ngay yeewu suba di leen laajte nun dem noonu da ngay am sa doom di ànd ak moom guddeeg bëccëg mu lay demale da ngay yeewu suba doo ko gis nga toog ay fan mu woo la ma nga Europe non mu ngi koy dund ba léegi sax am na sunu booy yoo xam bi nu wootee yàggul am na sunu booy yoo xam bi nu woowee léegi gaa matul 15 jours xamuñu sax fu ñu départ da ngay toog ba yàgg rek dégg nu la xale yaa nga Europe nu wala ni la yaa nga Europe sama portable bu fi nekkoon moom la ay booy yoo xam ne samay jarbaa lanu a nga defar sa matériel ba pare di leen espérer pour liggéey yeewu suba nu woo la téléphone noo nga Europe nii nga si toll te itam xam nga loolu neexul gaal yi ñoom gaal yi wax dëgg yàlla gaal yi nga xamante ni ñoom noo leen yóbbu mool yooyu amul gaal goo xam ne échec nga yëpp a dem gaal yi mool yi yóbbu amul bu si échec yëpp a dem ba Europe amul benn problème xam nga nu mu mel jóge fii dem Dakar la mel si ñoom gis nga Europe dem fa ñun ñi xam nga nu mu mel jóge fii dem Dakar dem Ndar waaw si ñun noonu la mel si ñun jafewul li tax jafewul mooy ay mool la ñu xam ne nu géej daa gis nag nu naa la gaal am na si accident mooy ku jóge sa kaw ga ñëw formé matériel am pour yóbbu ay nit xëy na gaal yooyu ñoo am accident mais boo fekkee mool wala ku demee nag sama doom buy jeñ gaal ak moteur xam na matériel bi moo jeñ ban façon matériel la bon ñooñu Europe dafa mel la jóge fii dem Ndar jafewul si ñoom est-ce que dégg nga wax ji moo tax nag bëggunu it ñu dem fa na bu doon san sogoo fii lañu toog di liggéey ñun ñu see gis sunu bopp mais vraiment fi ñu toll wax dëgg yàlla géej gi mënatuñu si gis sunu bopp na géej gi yàqu na mënatuñu gis sunu bopp bu ñu ñaanoo nag am nu jàppale nu si wax dëgg yàlla ba nga xamante ne ëllëg daan si gis sunu bopp sunu njaboot yi bu ñu gimmee gis ko waaye xam naa ñun ñii del yi ñu fekkee sunu njaboot bu ñu gimmee duñ fi fekk dara te dafa gën métti rek su daggul dégg nga jërëjëf